mbokk yi salaamaaleykum mbokki Pastef ak mbokki patriote yi ak mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen siyaare man dama nekk ci diaspora bi démb ma am benn cadre maanaam benn leader bu ma dégganteel ci ñi jege état bi am ay questions yu ma ko posé questions yi nag bi mu ma ko tontoo xaw na ma def cas mais aussi tamit comprendre naa questions yi mais mbokk yi man première question bi ma ko njëkk a posé mooy cadre bi ma leen di wax nii nga xam ne maa ngi déggante ak moom. dama ne ko man dama gis seetlu grand bi depuis bu mu nekkee ci pouvoir bi moom ak Bassirou Diomaye Faye mais grand bi dafa changé xar kanam maanaam boo xoolee kanamam da ngay gis ni kii ku sonn la mais aussi tamit da nga ciy jàngat bu fekkee xam nga nit nga jàngat ni kii nii intérieurement am na lu muy sentir quoi ci xolam am na lu ko metti trop ci xolam parce que boo xoolee kanam gi da nga koy xam. dernièrement bi ñu defee seen réunion ministérielle bi ñu def bërki démb xaw ma démb mais bi mu toogee nii jàkkaarloo nit ñi da nga koy sentir bu fekkee xam nga nit. mu ni ma actuellement nii bu fekkoon tey rangooñ dafa gaaw a génn ma ne ko waaw mu ni ma kon ñiy jiite état bi bu ñu jàkkaarloo caméra yi dañuy jooy ma ne ko lu tax mu ne ma parce que li ñuy tiim ci dossier yi ak yàq gi ñuy yàq réew mi ak façon contrat yi ñuy signé ci réew mi maanaam ñoom bi ñu nekk opposition documents yi ñu doon am sax yeneen documents yu ko gën a pur ñoom bi ñu duggee ci état bi moom lañ gis. mu ni ma loolu mënoo koo tiim gis benn état bu fi nekkoon di ko def ay sénégalais te yow sa xol du jeex bu fekkee Sénégal moo dee sa xol te ku ne xam na Sonko fi mu toll ci Sénégal. mais loolu xam nga bu ngeen xoolee am na benn conférence de presse boo xam ne Sonko mi ngi doon wax naan Macky Sall yow lii boo ko signé dina la topp ba sa biir bàmmeel yéen a ngi koy sentir. boobu benn la woon ci document yooyu mais am na ay multi documents yoo xam ni Macky Sall ci jëmmi boppam moo ko signé. te bi mu koy signé nekkul ni boobu mi ngi préparé pour dem boobu mi ngi ci au cœur du pouvoir boobu mi ngi nekkoon ci ay vers 2014 2015 2016 te li ci gën a yéeme mooy document yooyu Macky Sall signé amul négocier amul waxtaan maanaam day ñëw rek mu tëral big bi. Abdoulaye Wade Abdou Diouf sax ñemewuñu woon def loolu daan nañu hésité ci loolu mais Macky Sall da ko signé document yooyu nag Sonko daf ci amoon benn dem ci conférence de presse daal ni Macky Sall gis nga lii bi mu koy wax sax. nanguwul tàllal document bi pour presse bi di ko capter mu ni Macky Sall gis nga lii bis boo ko signé dina la topp ba sa biir bàmmeel mu ni ma gis nga document yooyu ma ne ko mu ni ma document yooyu actuellement nii Sonko ci lay xëy ba 1h du matin ba 2h du matin di càmbar document yooyu mu ni ma mais lim ciy gis actuellement nii bu fekkoon Sonko ku fragile la day jàkkaarloog presse bi démissionné parce que mësul doomu aadama mënul d'accord ni mën dugal ci boppam ni lii nii président bi fi nekkoon bëggoon na Sénégal wala président bi fi nekkoon sénégalais la. ma daal di koy posé waat beneen question ma ne ko est-ce que yaakaar nga ni document yooyu grand bi di xool bi di am lu muy sentir est-ce que document yooyu état bu Sénégal mën na ci dellu si waat mu ni ma actuellement nii am na benn décision boo xam ne duñ ko wax ci kaw maanaam kenn du ko dégg mu ni ma Sonko ci jëmmi boppam pare na moom. pour fii ak 5 ans yii nii premier mandat bi moom ci jëmmi boppam du génn Sénégal maanaam 5 ans yi ñu jëm nii mun ma Sonko ci jëmmi boppam actuellement nii jëlagul beneen décision boobu décision la jël mooy du génn Sénégal dafa fas yéene toog Sénégal durant 5 ans yi pour régler problème mu sénégalais yi mun ma loolu noonu Sonko dina ko régler mais nag dina ko régler ba lu mu ci góobee dina ko gar parce que kenn mësul xalaat ni Macky Sall bone na bon goo xam ni dina jël Sénégal àggeeku fii non seulement. nga fekk Sénégal Abdoulaye Wade bàyyi ko ci benn taux boo xam ni taux bor la ni bor bii kat bari na waaye fii laa mën a yem yow Macky Sall bi nga ñëwee bor bi da nga ko multiplier par 40 da nga yóbbu Sénégal ci bor boo xam ne Sénégal mënuñu koo fay mais yemoo ci loolu nga jël ressources yi minières yi fi nekk yëpp nga jaay ko étranger yi yemoo ci loolu nga commencé sax di dagg hôpital yi di jaay mu ne ma hôpital boobu dafa gën a siiw mais am na ay écoles yoo xam ne place yoo xam ne ay écoles lañ fa waroon def am na yoo xam ne ay cimetières lañ fa waroon def am na yoo xam ne ay juma lañ fa waroon def mun na yi ñu waroon def cimetière ak juma yooyu waa APR yi ñoo ko jël def ko ay kër mun na fi ñu waroon def école yëpp dañ koy jël jox ko étranger yi mun ma lii moo xew ci réew mi mais sëñ bi gis nga bi ma coupé ak moom ba pare dama ni non Macky Sall man mun ma dugal sama xel ni man Macky Sall sénégalais la man ba léegi nii xaw ma kañ la ñuy dem ci histoire ñu won ma ni ma Macky Sall du Sénégal xëy na Sénégal la juddoo yaayam Sénégal la baayam Sénégalais la mais Sénégalais da nga koy jàpp ci sa kër sa xol da ngay jàpp ne yow Sénégalais nga sa xol parce que yow Sénégal mënuñu am problème ak France li ñu naqat yëpp France teg ñu ko yow nga liggéey ci réew mi ba jeexal jël lépp jox français yi ba ci pétrole bi lépp nga jox ko français yi yow bi nga jeexalee automatiquement fas yéene woo toog ci benn naaj liggéeyal Sénégal benn fan dong gratuite
nga dem sa yoon yow bi nga joxee rek da nga dem sa yoon dem liggéey li tubaab yi mais ñun ban façon réew la ñu yor yow da nga liggéey ba jeexal sa mandat jeex au lieu que yow nga dem demander benn poste international pour défendre Afrique wala nga demander benn poste international pour wut fa ay privilèges jox ko Afrique mais non da nga féete côté France pour défendre international pour jox France. parce que li Macky Sall taxawee actuellement nii France la arrangé parce que France moo ko fal tey waroon na nekk nit njiitu réew moo xam ni dafa jug comme ni Abdoulaye Wade defoon dafa jug comme ni Abdou Diouf defoon. Abdou Diouf sax maanaam mën naa ko bañ a tudd mais Abdoulaye Wade peut-être parce que Abdoulaye patriote la boo xoolee sax ñoom ñoo ko daaneel occidentaux yi ñoo ko daaneel mais Macky Sall la kenn xamul ban façon vaurien la kenn mënul comprendre Macky Sall ban façon vaurien la caxatee suuf si jël géej gi yëpp jox ko tubaab yi non seulement mu joxaa leen beneen port boo xam ne ci ndaayaan boo xam ni li doon jaar port de Dakar sax léegi day gën a yomb sax mu jaar fële pétrole bi dañ koy tibb rek mu jaar fële dem phosphate bi dañ koy tibb mu jaar fële dem fer bi dañ koy tibb mu jaar fële dem bu faluwaatoon wala bu fekkoon Amadou Ba moo faluwaat loolu projet boobu noonu day dem bii ba 2035 parce que loolu la ko tubaab bi tëraloon mais loolu dafa mooy mais c'est doy na waar quoi Sénégal.